أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di dellu si génn ci suñu bindu Laxdari tey mu nekk suñu juróomeelu bind ñu ngi ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang di leen ñaan ngeen continuer ci abonné ak di partager borom téere bi nag tey muy ñëw di am yu muy wax ne dafa xaraam ci mukallaf bi yooyu mu am ca yoo xamee ni jëfi làmmiñ la ndax làmmiñ kat juróom-ñaari cër yi nga xam ne nit ki ci lay fàggoo làmmiñ moo ci gën a bon mu ne wa yaxrumu xaraam na alayhi ci mukallaf bi alkadibu fen dafa xaraam ci mukallaf bi mooy wax lu dul dëgg waaw yàlla ne innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillahi ñi nga xam ne nii gëmun alxuraan yàlla ji gëmun aaya yàlla yi ñoom ñooy fen waaw te yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko laajee ne woon na jullit du fen nag am na fen yoo xamee ne nii yu dagan la wala maanaam xaajale nañ ko ci ay xaaj waaw am na ci yoo xamee ne nii yu dagan la comme nit ki dafay fen ngir defar diggante ñaari jullit wala ki nga xam ne ni dafay fen soxnaam pour lu gën a yéwénal seen diggante fen yooyu dagan fen boo xamee ne ni tamit maslaxa jullit ñi daf cee nekk waaw mu nekk ay stratégie yoo xam ne dañ koy teg pour mën a gañe seeni noonu lu dagan la waaw loolu fen yoo xamee ne nii yu dagan la kadalika fen pour sauver bakkanu jullit boo xamee ne nii dañu koo tooñ kooku moom dafa war waaw dafa war wal xiibatu ak jëw it dafa xaraam ci mukallaf bi waaw mukallaf bi dafa xaraam ci moom muy jëw waaw jëw nag ci kim maanaam dagan mooy ki nga xamee ne nii moom dafay def bàkkaar yu mag yi ba pare nëbbu ko waaw kooku nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne na kooku lu waaye wax ci moom jëwoo ko man xalaa jilbaabal xayaa an wajhihi fala xiibata lahu jëw na bu ñu ko waxee mooy dikruka axaaka bi maa yakra ngay waxal sa mbokkum jullit loo xamee ne nii bu fi toogoon doo ko wax bëgg ko même bu fekkoon sax nga naan baatam bu ba dafa rëy te wóor na lii bëggut ko wax lool moom moo di jëw waaw bu fekkee nag li nga koy waxal nag moom dafa nekk ci moom lay door a tudd jëw bu fekkee nekkul ci moom nag moom loolu danga koo sosal comme ni ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waxee woon saxaaba yi wan namimatu rambaaj dafa xaraam ci mukallaf bi waaw rambaaj dafa xaraam ci mukallaf bi waaw rambaaj nag moom moo gën a bon jëw ndaxte rambaaj jëw la plus waaw parce que mooy ngay dem di toxal waxi jàmbur di ko wax ci keneen loo xamee ne ni mën naa indi ak noonoo ci seen diggante waaw bu ko defee kon dafa xaraam te yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaaj moom du dugg aljanna waaw rambaaj kat du dugg aljanna laa yadxulul jannata qataatun wal kibru rëy dafa xaraam ci mukallaf bi rëy melokaan la woo xam ne ni yàllaa ko moom kon nag jullit warut nekk fii di jéem a rëy rëyul dafa xaraam ci mukallaf bi wala xujubu naw jëf dafa xaraam ci mukallaf bi naw jëf bu ñu ko waxee mooy maanaam boo defee lu baax rek gën a guddi wala dégg nga woor wala ngay naafila guddi di ko naw jëf ko wax nga ne ko du ma sa morom man damay woor damay naafila guddi waaw dafa xaraam ci mukallaf moom mu koy def moom ak kibru nag li ñu wutee mooy kibru bàkkaar la boo xamee ne nii tey bu fekkoon ne nit ki moom dong moo nekk ci àdduna bi moo nekk sur terre mënta def bàkkaaru kibru parce que du gis ku mu réeréelu ci kawam waaye naw jëf mën na koo def parce que mën naa def ay jaamu yàlla ba pare daal di koy naw bu ko defee dafay am bàkkaar boobu noonu war riyaa u ngistal dafa xaraam ci mukallaf bi ngistal nag comme ni ngeen ko xamee moom la yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy ashirkul asgar moom mooy bokkaale gu ndaw di def li nga xamee ne nii ak jaamu yàlla la bëgg nit ñi gis la moo xam ne tey jaamu yàlla gi da nga koy def xaasatan pour nit ñi gis la donc nga tax nga koy def boobu moom moo gën a bon wala da nga koy def ngir yàlla waaye ak ngir nit ñi it gis la naw la ci ñaar yëpp dafa xaram wa sumaatu ndéggatal di wax loo xamee ne nii lu baax la moo xam alxuraan la wala yu demee ni yooyu waaye nga koy waxit pour nit ñi dégg la daal di lay tagg yëkkati la dafa xaram wal buxdu bañ nit ki bañ mbokkam jullitam te bañu ko te yàlla tax dafa xaraam ru'yatul fadli gis ngëneel alal xayri ci keneen dafa xaraam maanaam nit ki di xool maanaam moroomu doomu aadamam jàpp ne moom moo ko gën dafa xaraam
yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñëpp ñoom ñoo yem li ñuy gënantee mooy ci ragal yàlla inna akramakum indallahi atqaakum la yàlla wax waaw laa fadala li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa ñëpp aadama seen bàyyi te aadama suuf ci lañ ko liggéey wal hamzu jëw ci bët dafa xaraam jëw ci bët dafa xaraam wal lamzu ak jëw ci gémmiñ ci làmmiñ waaw kon ngay léeg-léeg nga gis ku toog maanaam keneen toog mu koy am na mu koy jëwee ci làmmiñ loolu nit ñi xam nañu ko waaw dafa ñaar yëpp dafa xaram yàlla ne waylun li kulli humazatin lumaza waaw kon dafa xaram wala abasu foo dafa xaram ci jullit bi foo nekk ci ay caaxaane ki foo dafa xaram ci jullit bi loo xam ne amulu ko benn njariñ dafa xaram ci jullit bi wa suxriyatu saboote nit ki dafa xaram waaw moo di saboote sa mbokkam jullit nga koy saboote dafa xaram wa zina njaalo dafa xaram yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ishtadda ghadabullahi ala zunaat nee na njaalokat yi yàlla mere na leen lool waaw te yàlla maanaam daf ne bu leen ko jege sax nag la wax waaw bu leen jege njaalo moo tax kon njaalo dafa nekk loo xam ne dafa xaraam ci mukallaf bi wan nazaru ila al ajnabiyati xool jaambur bu jigéen dafa xaraam ci mukallaf bi xool ba na bu ñu ko waxee mooy xool boo xamee ne nii maanaam bànneex a ko lal waaye bu fekkoon xool la boo xamee ne nii bànneex lalu ko xaraamul waaw maanaam ki xool jàmbur bu jigéen bi wuti ci benn bànneex xaraamul wa talazzu bànneexu hit bi kalaamiha sa waxam ja moom jàmbur bu jigéen boobu dafa xaraam waaw muy wax ngay déglu ay kàddoom di ca bànneexu di ci wut bànneex dafa xaraam wa aklu amwaali naasi lekk alalu nit ñi dafa xaraam bi gayri tibi nafsin ci lu duhul mu neex leen waaw nga jël alalu nit ki di ko lekk te neexu ko mu wax na lii sëñ taban la daa amul benn pexe rek waaye bu sañoon doo ko lekk nga continuer di ko lekk dafa xaraam ci mukallaf bi mu daal di koy def kon li nga ciy dégg mooy li nga xam ne daf la ko may ci tibu nafsi nag dagan na la moom wala aklu bi shafaati lekk ci tinu dafa xaraam maanaam lekk nit ki pour tinu ko dégg nga pour ràmm ko nit ki am ay problème nga ne ko jox ma nangam ma génn la ci dafa xaraam ci jullit mu daal di koy def Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp koo xam ne ni def ci maanaam peledel sa moroomum jullit bu paree lu mu la jox bul ko lekk waaw loolu moom mooy riche wala ñu koy wax moom mooy ger dafa xaraam ci mukallaf bi mu koy def aw bi diini wala nit ki di lekk ci turu diini ji dafa xaraam waaw di solu diine lu ba nit ñi di ko gis di ko jox ngir ne kii kat nitu diine la te du dara dafa xaraam wala di laajal diine dégg nga jox leen ñu tabax jàkka sàngam ñu dimbale ay jiréemi sàngam ñu jox la nga dem lekk ko dafa xaram wa taaxiru salaati yéex a julli it an awqaatiha wala su waxtu muxtaaram wax dafa xaram dañ jàng ci kanam insha allah waxtu muxtaar yéex a julli ba waxtu muxtaar wa génn dafa xaraam waaw bu ko defee kon mbokk yi di leen indi woon tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu